loo xam ne wàcce waale na ko kon jamono boobu bu ñëwit jamono yi ngërëmul yàlla la kon loolu tawfeex la ci moom joo xam ne suñu borom moo ko jagleen waaye it gis nga ne diir bu néew rek way juróomu jigéen woowu génn adduna soxna Aminata Lo dañuy wax ne àllarba ci weeru koor ci la génn adduna def ko 1892 ndeysaan waaye sëriñ bi jox ko soxna Awa Bousso muy way juru Cheikh Mamadou Fadal boole ko ab gàtt la ñu di ko ci rattal waaye di ko ci mën di taxaw kon gis nga ne loolu it ku teel a ñàkk way jur la waaye bi mu tollee ci diir bu néewit nag nga xam ne du toll du weesu ñeenti at sëriñ bi it moo ko dalalal boppam jàng loolu it xam nga taw fee xam la mooy sëriñ bi dalal ko jàng geneen jagle la fii ci Touba foofu ñu wax Daaru Rahman te seen fan yi te boobu mën nga ne sax tollagul ci war a dal jàng ndax ku feeñ 91 sëñ bi 95 la dem ci géej gi kon day mel ci ñeenti at la ko sëñ bi dalal jàng bi ko sëñ bi dalalee it ab diir bi mu demee ci tukki bi dem ci géej gi nag joxoon ko maam Thierno borom Daaru maam Thierno jàngal ko sëñ da Abdourahmane Lo jàngal ko waaye boo demee ci mbindum boppam waaw da ngay fekk xasida goo xam ne da ko doon tagg maam Thierno di ko martial di ko tagge da ko doon tagge sax ak tagg la ci moom mooy yaa am yaa Cheikh Ibrahim yaa am yaa Cheikh Ibrahim ndax day mel ni borom Daaru ko fi mujj kon moo tax xasida tagg la ci moom ndeysaan waaye ci biir xasida ga nag da cay wax ne ko law laahu la nulqi dawi adabin walam nakun nahfazul qur'ana fi sigar maanaam dafa giñ ne bu duloon nag maam Thierno duñ làmboo ay teggin waaye it duñ wattu alxuraan ci waxtu bu ndaw kon loolu day tegtale jàngal di ko maam Thierno borom Daaru jàngal te moom mu waxal ko boppam waaye gis nga ne Serigne Moussa it di ko suñ borom mayee loolu mu Cheikh Mouhamadou Lamine ba mu toll ci jàng gis ngeen ne sëñ bi dem na ci géej gi bàyyi leen ak maam Thierno ginnaaw bi it la sëñ maam Thierno toxoo Mbacke Bari ñëw Mbacke jóge fa dem ñëwaat guy nguraan waaye diggante boobu nag gis nga ne way juróom dem na te boobu moom boo demee ci xasida gi mu tudd dalilul xaayit wax na ne keroog bi sëñ bii dem boobu moom gis na ne sëñ baa ngi waaj nit ñaa ngi ñëw ci moom ba am na ci dëkkaale sëñ bi ku ñëw sax laaj ko na ko ndax da ngay ànd ak sa baay doon nettali na ko boobu ci dalilul xaayit mu ne ko fu mu jëm nee na mu dummoo yi moon ma ginnaaw ca ëllëg si rek laa gis nag tubaab yi yi fi xew-xew bi daal di am kon gis nga ne koo xam ne bi ngay toll ci at tuuti sa way juru jigéen génn àddina bi ngay toll ci juróomi at sa way juru góor dem ci loxoy noonu yoo xam ne ku nekk gis na fi ñu neloon nga boole ci suñu borom wàcc ci yow tawat nga xam ne mooy tawat yooyu nga xam ne moo daloon njabootu sëriñ bi te sëñ Tuubaa doon wax ne Mouhamadou Moustapha de mi ngi ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tawat ji mën na ko def ci moom Mouhamadou Fadel mi ngi ci loxoy yàlla Mouhamadou Lamine mi ngi ci loxoy alquran lu tawat ji mën na ko def ci moom wallaahi tawat jooju it mel na ni tënkoon na ba aw làmmiñam mën naa bañ a leer ndax law la li jaam bi mu waxal boppam ne bu toon li ma ngalaat tënk sama làmmiñ dinaa feeñ ay xam-xam loolu moom waxal na ko boppam waaye nag xam nga dafa am xam-xam yoo xam ne am na lu ñu tuddee ilmu ladunniya am na xam-xam yoo xam ne ci judul ilaahi lay bàyyi ko mooy li Sëñ Tuubaa di wax ne suñu borom xamal na ma xam-xam yu nëbb yi allamtani al-ghayba atta sirtu muntabiha ak yaqudu ulumul ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana waaye moom moo waxal boppam ne moom yàllaa ko gindi yàllaa ko jàngal yàllaa ko mandal ci kaasi leer yi yàllaa ko yar kon loolu moom moo ko bindal boppam faddaytani yaa hadiyan allamtani saqayni kasa safa rabbaytani kon moom yàllaa ko mandal yàllaa ko jàngal yàllaa ko yar toxti bi laa talabin turdi bi laa sababin tubdil ajaayib fi taqribi ma ba'uda yàlla dana joxe ci lu gën sabab dëgg la nee na day feeñal lu nëbb tey ci lu jege ak ci lu sori wax na feneen nit ne an ba anil baaxi bi suurati naba fa sadril yawma bi nuurihi mala kon sëñ Baara daal sëñ Moussa lii parcours la ci boo xam ne sëñ Moussa ka tënk na ko ma feeñal fi sëriñ Baara Mbàkke ma baax al amin doomi lamin ndaw boroomi xar baax waaw al amin doomi lamin ndaw boroomi xar baax xawaar xeem lamboo sewal ma docteur waaye wopp bu tuflee nga wér ba bu wóor borom baati ñu koy xam la ñu ne diiwaan waaye ci biir wax ci ne da cee wax ne keroog ba mu feeñee ci daaru dunya la daam rammu aw xeetam bi xëyri suñu moom bi mu feeñee rek la sëñ Tuubaa moom mbooleem aw xeetam waaye bi mu ñëwee it masuuliya yu rëy yi sëñ bi gàddu woon dafa jël engagement yanu ko sëñ Musaa Ka indi na ko yanu bàyyi ba la noonu cas di jéem a aw daam sëriñ bi na ko toogal mu jël ba dem saam kon gis nga ne sëñ bi na ko négal ba ëllëg yow waaye bàyyi liggéey boobu kon daal loolu mënees na koo xam ne ci lenn ci Cheikh Mouhamadou Amine Bara jërëjëf
macha allah Serigne Gana ci ni nga tàmbalee ak ni nga ubbee ci Cheikh Mouhamadou Lamine ak gane àddunaam nga xam ni kon gane àdduna ga bésu ndimbal la bésu tawféex la bisu fat aajo la ñetti yëpp la làmboo kon nag yaakaar naa ni bisu tawféex boobu bisu ndimbal bisu faj aajo boobu mu amee ci dëkk bu sell bi nga xam moo di Touba leeral nga ñu ko leeral nga ñu itam ni ci loxoy maam Thierno la jaar ginnaaw bu ko sëriñ bi dalalee mu jàngal ko yar ko ba li nga xamante ni mooy téye lam yi sax ci yooyu jamono la ko dal ak taxawaay bi nga xamante ni maam Thierno am na ko ci mboolem njaboot gi xamal nga ñu itam ni suñu borom itam jox na ko xam-xam boo xam nekku ci ay feggu yu ni yër ak jàng ak yu mel noonu kon luñ ko yenkee wala luñ ko jox la kon moom waxal ko boppam ni suñu borom itam moo ko yar kon yaakaar naa ni loolu lépp nag bi mu amee ci jaar-jaar yooyu yaakaar naa laytaay la woon joo xamante ni ngir nag mën a jànkoonteeg àdduna mën a itam jëflante ak doomu aadama yi ñu bëggoon rek nga dikkal ñu ci tomb bi nga xam moom la ci bëgg a teg muy Cheikh Mouhamadou Lamine nag ginnaaw loolu lépp nag nan la taxawoon ci xam-xam ak xeeti mbindam ndax man damay dégg Sëñ Gana ñu Sëñ Mouhamadou Lamine bokk na ci ëpp lu ñu bind ci yoonu murit bokk nañ tam lu nga xamante ni ñoo gën a dégg arab ci yoonu murit ak mbind moo xamante ni bokk na ci tam benn tomb bi muy ni mu amee woon yërmande ci digganteem ak jàmm yi ba nga xam ne leen daara daan war a wàcc muy balaa wala lu mel ni ki noonu Cheikh Mouhamadou Lamine ni na ko tegu ci kawam ca jaam ñi mucc. waaw jërëjëf Serigne Moussa di ko yàlla tànnalee foofu mu jaar yëpp nag xam-xam mooy yoon wi nga xam ne ci la nit mën a jaar ba yegg fa mu jëm di Sëñ Tuubaa naan siinatukum ilmun wa sahyin wa jamaal Sëñ Tuubaa nee na seenu taar mooy xam-xam xam-xam waaw ak jëfe ko Sëñ Baara ku bëggoon xam-xam la bañ na ko ba da daan ñaan boroomam sax mu def ko mu nekk kuy jàngale xam-xam te ab jàngalekat la woon dëgg la loolu feeñ na ci ay mbindam wala yëpp kaw nii mualliman ulum wa saliman wa ganiman antal alim nag ma may ma nekk kuy jàngale xam-xam xam-xam it li la ci yéem it mooy lim dund ni mu gàtte ndax koo xam ne ñeent fukki at ak juróom du ko romb ci ak dund waaye teewul li mu taalif ci ay téere da ngay wax ne moo ëpp ci yoon wi lu mu taalif ginnaaw sëriñ bi dëgg te loolu feeñ na ci Cheikh Mouhamadou Lamine ku bari woon lu mu taalif la te ay mbind bi dafa nuroo waale ak mbindu sëriñ bi ci fànn yu baree bari yoo xam ne nag taalif na ci bokk na ci téere yu bari yu siiw yoo xam ne wane na bari xam-xamam ndax xam-xam li ci jiitu mooy jëfe ko xam-xam li muy doon loo nit moom ak ragal yàlla loolu mayoon na ko mu nekk ko sàmm bañ na ko ba loolu da ko daan feeñal ci biir ay dénkaane waaye boo demee tey ci biir ay taalifam ni nga ko waxee léegi da nga fekk téere bu tudd Munawwirul Bunyaan am téere bu tudd Sirrul Masuun am téere bu tudd Zahabul Ibris ak lim bindoon ci yaa Rabbana innal waraa tadarra'u ak Safinatul Abraar ak Safinatul Amaan yooyu ay lenn la ci ay téere yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine taalif na ko waaye it yemu ca nag yeneen i téere yu bare bari mel ni Saadatul Abraar Saadatul Axyaar yaa Rabbana antal mu'in rumtu min ahli badrin yaa fa'ilan lima yurid yàllahu yaa daafi'u ak yeneen yoo xam ne da koo tënkee ci xurufi Mikaayil ak a tawbatu nasuux boo xam ne bokk la tawbatu nasuux bu sëriñ bi am na it mu xayyatu bu rabbi ixfiri wa li waalidayya boo xam ne da koo tënkee ci yàlla nag ma jéggal te jéggal sama way jur ak bu tudd Tibul Fuaad ak dalilul xaa'ir fi xaybal cheikh fil jazaayir mooy téere boo xam ne ci tukki géej gi la ko wax te nee na li ci gën a yéeme téere boobu dafa def listixaar laaj ko boromam moom nett li ko yoonu géej gi mu door ko bind nga xam ne moom dalilul xaa'ir téere bu yéeme la moo ko bind ak bushraaki yaa ard Tuuba muy xasida goo xam ne ci la doon ndokkeel suufu Tuuba muy bi ci sëñ bi ñëwee mu naan ko mbégte ñeel na la yow suufu Tuuba maa ngi lay ndokkeel tey jii kat kawe nga suuf yëpp lu tax nga kawe suuf yi mooy gan gi ñëw fi yow naka gan gi ñëw fi yow kat gan la goo xam ne gan mësta benn suuf mësta am gan gu mel nii te yow ku ko amoon it doo ko wecc ko daan na kooku mooy ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo xam ne amul am kem li ñu baatu ber sëñ bee kennal ko ku bind ci njabootu sëñ bi feeñal ko saakal xadimu la si maa mis loo ahad man zaara an hatta la aw zaara sëñ Baara nee na kii yow suuf Tuuba kii nekk yow tey mooy ki doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne ku ko siyaare tàggoo ki bakkaar loolu dëppoo nag bindum sëñ bi fa kullu man xadami ni aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara waaye it egg ci ba wax ne kii yow suufu Tuuba nag kii ne fi yow xasida gu neex la na ko ku lewetoon la
ku nooyoon la waaye ku dëgëroon la nag ci képp ku dungu la topp ndigal yàlla billahi su shiddatin xaasil fuaadi ala man lam yakun min jamee xalq min islam ahlu tuqa ahlul ulwi maa fala yujalu cheikh ila sadati allahu akbar kon wane na ci xasida googu la ko cee jàngal ak wahab lii najj ahmad al xadim ak hamdan rabi qad tayyaba daar ak alhamdulillahi al muhti fadl wal karam ak xasida gum tëggee ramadanul mu'assam moom sasin ak gum tëggee bi xurufi xaa'i rabiul awal na sasin ak yawmul ahad safarun moom sasin ak yeneen taalif yoo xam ne nii yu bari la yoo xam ne Cheikh Ahmadou Lamine taalif na ko jëmee ko ci yu baree bari ci jàngale waaye yu baree bari ci ay jikko am na ci yoo xam ne da ko tëggee xasida goo xam ne ñu ngi ko tudd min xurufi yawmal jumaa xaa'u rabiul awal na sasin ak xasida goo xam ne da ko yaa rabbi hayli lana min amrina rusda ak alhamdulillahi almuhti alfadli wal karam ak yaa malika albiladi wal ibad yaa ghafiran an mada dahri suratahu ak ahmadu rabbi xaafila dunub yaa rabbana bi xaqi hada al yawm ak xasida goo xam ne da koo tëggee ci xurufu fastabsiru baykum la si baax bihi wa dalika huwa alfawzul azim ak yaa rabbana yaa waahibal falaax maanaam yii yëpp day tegtale rek ne ku bari lu bind la loo xam ne yi muy bind koo jëmee ci tagg jëmee ko ci kañ boroomam ak tagg Serigne Touba ak jaayante ak ay laaj yu réem jëmee ci nit ñi loolu feeñ na ci bu dee ci xasida yi nga xam ne koo jëmee ci ay tagg ak kañ boroomam day wax ne sa usiru shukra ala tuulil abad shukru la si laysa lahu kufuwan ahad maa ngi feeñal ak cant jëmee ko ci yàlla ba faw yàlla mi nga xam ne amul am ndend hada waxal bi tuura dahra shakir rabbi bihi wa bi lisaani dakir diirub jamono damay sant yàlla tey tudd suñu borom fu moo toll shakartuhu wala azalu abud fii tiihi wa tilka abad wa ahmad dama koy jaamu di ko sant yàlla ba faw te du ma dañ di ko jaamu ci tey ak di ko sant ci ëllëg ak waxtu wu ne mu ne sakartuhu bi jasadi wa qalami wa shukruhu anni yazilu alami sant naa ko sama xalima ba noppi sant ko nag sama làmmiñ sant ko sama jëmm sant goo xam ne dindi na ma mboolem ay métit ak i tartar wa laysa lii haajun gayru illahi wa in afuuqu ya rabbi madaahan wa shakara aw ma genn bëgg lu jëm yàlla sama borom nga xam ne ma kawe mboolem taggkat yi ak cantkat yi raditu anka xaamidan wa shakira wala azalu sazana wa zakira kañ naa la tagg naa la te du ma dañ mukk ci di la kañ waaye du ma dañ mukkit ci di la tagg loolu it wane na kon xam-xamam bu bari ndax am na feneen foo xam day wax ci buntu xam-xam yaa rabbi qad fahamta ahlal ilmi fahab lil ilma wa kathir fahmi fafta alayya al yawma baabal ilmi wa min ladunka rabbi xawmi fahmi nga xam ne yow yàlla yow mi nga xam ne yaay xamal ku la soob yaa xamal way xam yi xamal ma yow mi nga xam ne yaay maye xam-xam may ma te xamal ma ko ba ma xam ko te ubbil ma bis ni ki tey nag mboolem bunt yi xam-xam yëpp loolu kon feeñ na ci biir ay mbindam feeñ na ci biir ay waxam moom Cheikh Mahamadou Lamine di lu am solo ci ni nga ñu waxee ci xam-xamam ak am mbindam waaye nag Serigne Gana yaakaar naa lii lépp nag am na jëflante gu rafet goo xamante ni moo doxoon digganteem ak mboolem jaam ñi rawatina nag njaboot ak Serigne Touba gi ndax da ngay dégg Serigne Baara léeg-léeg ñenn ñi dañ koy melal am Serigne Baara moo xamante mi ma dégg ñu koy wax ak yow mii ngay wax fii yaakaar naa ñaari Serigne Baara kon ñoo am su ma déggee ñenn ñi ñuy waxee mi daan def nangam mii nga xam nag moom da daan tinu digganteem ak nit ñi di ñaan boromam digganteem ak nit ñi ma bëggoon na nga dikkañ ci digganteem ak jëflanteem ak digganteem ak njaboot ak Serigne Touba gi ak itam ni mu doon yenoo ay balaa bu war a wàcc ci nit ñi te lépp moom mu koy yenu ngir nit ñi mën a mucc. waaw loolu moom day wane rek li ñu tudde makaarimul axlaaq xam nga jikko mooy li am solo yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi ko suñu borom di yónni dafa wax ne innama bu'istu li utammima mahaasinal axlaaq yàlla daf maa yónni ndax ma mottali jikko yu baax yi moom la suñu borom kañoon it moom alayhi salaatu wa salaam ci ne ko yow di dëgg jikko yu baax yëpp nekk na ci yow koy naka la ala xulli azim doy na ci rek lewet ga newoon ci moom ak la biir ga ak baax ga ba alxuraan bi ñu koy misaal dane ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum wa kunta walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min hawlik mooy tolérance bi newoon ci moom ak yaatu gi ba nit ñi di ko wër fu mu nekk mu ne ko boo doonoon kuy ñëggal sa kanam boo doonoon ku soxor boo doonoon ku wow ab xol kenn du la wër dëgg la moom alayhi salaatu salaam jikko yooyu nag turandoom yi mu ko tuddee moom Cheikh Lamine da ko doon ci turandoo boobu sëñ Baara ku rafetoon jikko la sëñ Baara ku teddoon jikko la doy na ci rek Cheikh Mamadou Fadal sëñ Fallu da koo tagg ci xasida goo xam ne bayit wii da caa doy sëkk rek ci jikko sëñ Baara dana ko laalaa yu jaari ka fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wa nasab sëñ Fallu dana ko lafu suñu borom wii xàllu yàlla yu kenn dawoon wutul la
course bii mii daan bii kenn dawandoo ci yow fi la xal mi bu dee xam-xam yaa ci ëpp ñëpp xam-xam yow sëñ Bara wala xel mi yaa gën a lewet ñëpp kon sëñ Fallu moom dajji na ñu ne sëñ Bara dafa tàng sëñ Bara ne ko yaa gën a lewet ñëpp yaa gën a lewet ñëpp aw fil juudi nag bu dee ak tamit kenn melut ci yow war na sab ak askan wu rafet na ko gaa ñi dañuy taxaw ci sa buntu waxtu wane yow sëñ Bara man kaana saa rahabin aw kaana saa rahab ñenn ñi dañuy jàq tiit ba ku leen xettali seen diggante seen borom nga xettali ñenn ñi yitte adduna la ñuy am ba ko faj seen aajo ci ku ñëw nga faj aajo ku ñu nga faj aajo kon jikko la ràmba woon joo xam ne doonoon koo xam ne it ku joxoon war ma mboolem ay kilifaam la loolu gis nga nettali bu siiw boobu nga xam ne Cheikh Amadou Moussa waxoon na ne Mouhamadou Lamine de bu doon soli dàll dinaa ko joxe daal mooy dàll yi ñu ko joxoon tam mu ne waaye nag musumaa gis aw dàll musumaa gis ma xanaa kon gis nga taalibe gi nekkoon ci moom ak melokaan wu nekkoon ci moom warmaal